مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة. بسم الله يلا بو سمبé kenn dootu sampati waaye yàlla bu sempee kenn du samp waaye bu sampee kenn du semp mooy njëlbeen mooy mujj mooy ki nëbb gën a dàng mooy ki feeñ gën a taru huwa al awwal wal axir wa huwa zahir wa huwa al batin rahman mboolem xéewalu àddina teraanga yi maqaama yi dayoo yi martaba yi lépp ci mu gongee ko ci kenn la di yàlla subhanahu wa taala rahman ku la jox ki ko jox fu ngeen ko jëlee ni ngeen ko amee kii boromam kenn dong la mooy yàlla mooy ki nga xam ne teraangaam xéewalam daj na àddina wërngal kat fekk teew na ndax kepp na rahman ku gëm a yëg nañ ci rahman benn nga jëriñoo ci ubudiya wala nga jëriñoo ci abudiya ngay jullit jëriñoo ko àddina ak àllaaxira wala nga yéetee nga jëriñoo àddina dong àllaaxira nga perte moom mooy tawal asamaanam seetu na ci ndeex la wala ci deq la seetu na ci géej la wala jéeri la seetu na ci tool la wala mbooy la rahman jur bi ci lay joggee ci kaw doomam mu siitu rahman daal di tàbbi mu yëkkati tànkam rahim beer lay yomal xiyamat ki ko yore te di ko cerele ku mu sedd nga aatimoo ku mu seddu nga perte kenn dong la mooy rahim te mooy borom bi subhanahu wa taala nee nañu yërmande yàlla téeméer la benn bi dong mooy rahman moom la wàcce ci àdduna bi ñëpp ci lañ nekk rahim juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi lépp ñu ngi ko denc ba allah xeer dal nañ ci yàlla boole ya rabbi rahman zahir la rahim batin la rahman sharia la rahim xaqiqa la rahman fanaaw la rahim baqaaw la géej gi nekk aljana ñun bi njëkk ci wax bismillahi ndox ma fa lay bawoo du nëx du forox du soppeeku neew ba nekk aljana xaasaqiir bu allahu fa lay bawoo du forox du nëx du sappi du salli lem ba nekk aljana ñeen bi nekk ci rahman fa lay bawoo duñ ko sedd amul ñaxit sàngara ba nekk aljana te ku ko naan doo biiñ doo tërëf du picc doo mandi mi ngi génn ci miim bu rahim téere yépp mi ngi ci tawraata ak linjil ak zabur tawraat linjil zabur lépp mi ngi ci alquran yépp mi ngi ci fatiha yépp mi ngi ci biir basmala mi ngi ci baabe bii kaana maa kaana ko bi yakuna maa yakun ismullahi al-azam bi wali yi di naawee di ko déggee di ko gisee di ci sottandiku dara doxul diggante mag basmala bu dul lëdd bi nekk diggante ñuul bët ak weexi bët yonent yi jiitu yépp gis ne que allahuma lañ doon wax kero jamono yoon ci yàlla Nuux daggaalam bi di départ di loo xam ne aajo woon a dëgg doole
yàlla xam ne bismika allahumma dong dootul wéyal mbir mi yàlla daal di ko jox beneen sécurité mooy basmala bi ne bismillahi mujreha wa murseha ca la toxoo ci bismika allahumma daal di ñëw ci bismillah keroog yonent yàlla ibrahim alayhi salaam ci njub langul Namruud dañ koy sànni ci safara sa yàlla daal di ko teg udu adullaha aw adu rahmana ayan naata bi falul asmaul husna keroog la ma bismillahi rahman yonent yàlla Suleymaan keroog ba muy bind bataaxalam jëm ci Bilqiis ca Yaman nekkoon di buur gu amoon kéemtaan ngir noot ko mu déggal ko ñu bokk jaamu yàlla ba muy bind bataaxalam ba la yàlla def xar baax ca mbir ma na innahu min Suleymaana wa innahu bismillahi rahmaani rahim keroog la baatin ba moom yàlla joxaatu ko beneen yonent mot bii mu mot bu dul sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon bismillahi rahmaani rahim bismillahi sos na ma sama kàddu ci turu yàlla rahman teraangay àddina ci ko yore te koy joxe te du ca parparloo ñëpp la bokk daal di ci sédd rahim ki yore teraangay ëllëg te moo koy càmbar seet ñi ko yelloo ak ñi ko yellowul ci biir nommeelam ak coobeeram masha sira مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم السنة مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة